nit ñi dana bari lu ñuy yittewoo te amalu leen njëriñ ma am ci ñaari kàddu benn bi benn gor bu dëkk fii ci Tiwaawan nekk député maire ñu di ko wax Alioune Mbaye Ball mu nee na ma dañu toll ci sunu diggu doole ma nekk ci armée française am lu nekk ci xaalis ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaalis ñu àndandoo booloo wut xaalis bu doy dem ci sëñ Babacar Si ñu ko dañu bëgg tabax jàkkay Maodo ci nee na keroog gis nañ ci kanamam benn raklu dañu mujj tiit ndax gis nga jàkka Maodo ni mu meloon daane ki rek ba noonu la leen yeewee rek joxu leen autorisation pour ñu def ko mu fàttali ma sama jàkk Krinting bi ci des ki ma ko nettali wax ko tu dëgg la muy Abdou Moti Njaay xaritu àlla jàpp benn bakkan la waaye man it sama xarit mu ni ma noonu dañu dem seeti àlla jàpp pour ñaan ko autorisation defar jàkk Majuna waaye nee na keroog tiit naa tiitaange gu nga xam mel na ni tiitaange ñoom Alioune Mbaye Ball ba wallaay nee xool ba ma xool ni ma est-ce que bu Sëriñ Babacar doon dund di nga ko ñemee wax nee ma ni ko déedéet nee mu yem foofu nee mu rocceeku bu jëkk daw dem sama yoon pour wax la ni priorité farata la waaye lu dul sa priorité nga nekk ci di télé ban njëriñ la ah ban njëriñ la am nit ñi itam nañu dem ci priorité yi moo gën waaye loolu imam Bousiri yi wax ni lu jàkk yi di gën a bari jikko yi di gën a wàcc loolu mooy li fi nekk yuhattamu imaanun wa tubna masaajid imam Bousiri moo ko wax nee na jàkk joo gis léegi dañu rey ngëm tabax ko ca kaw pour wax la ni nag priorité yaa ngi fi priorité yi ñu ngi fi boo ko waxee nag àdduna tukki waaye priorité yi ñu ngi fi waaw bu mel ni kon nag am na kilifa yu nga xam ne ku ko yàlla may doo juum am na kilifa yu nga xam ne ku ko yàlla may doo juum te qaadi ma jaxate kala dama tagg Cheikh El Hadj Omar